li bon te Sénégal tàmm ko léegi kilifa guy taxaw di xas kilifa mbokk mu jël téléphone di ko fay te naan lan mooy sujet bi tey ci wax sa xalaat ci kan nga koy wax yaa koy dundal gis na la xam na la yorloo ko nga jël sa kàddu dal ci kawam ba sa xol sedd moo tax gis nga boo gisee ñu am problème kenn ku nekk boo jullee sa compte sa julli dañ koy wiire ci compte que ngay jëw wallahi bari na ñuy julli yàlla di wiire compte yooyu yépp lii ma leen di wax hadis bi mooy atadruna manil muflis qaalu al muflisu fii na man mu ne déedéet muflis dëgg-dëgg mooy ku indi julli gu yàlla nangu aj gu yàlla nangu asaka ju yàlla nangu koor gu yàlla nangu waaye lamiñ bii du ko téye mukk ci deru gor yi xam nga dañuy wax waxuma kenn na njaaloo ci njaaloo dafa xaram bittifaaq waaye fanweeri njaaloo yu tegal juróom benn moo gënal yàlla toog di déglu jëw seen maam Seydi Hadj Malick woy na ko c'est que dama dul daw di sukkandiku ci moom toujours rek waaye fanweeri njaaloo yu tegal juróom benn wala lu ko ëpp moo gënal yàlla nga toog di déglu jëw waxuma nga toog di jëw de waaye nga toog di déglu jëw mu ngoog Seydi Hadj Malick wax na ko kii jëw ak kii déglu kan moo ci may morom ma mu wax kii bu amuloon kuy déglu boo ko fekkoon ca taatu garab ga muy wax nga naan waaw de diw de dafa dof mu nga ca taatu garab ga moom rek di wax waaye bu amul ku déglu rek kenn wax moo tax toujours dañu bàyyi xel ni julli yi ñuy julli yàlla di ko nangu ñu ngi koy wiire ci compte jàmbur wallahi mu ngi ci xadis boobu ma leen wax te kuy jëw nit ku nekk ëllëg yàlla dana def benn jëmm daggate ko taal ko jox la ne la lekkal nga gis ayuhibbu ahadukum an yakula lahma axihi mayitan fa karihtumuhu diine liggéey la